مرامي عند الله أعوي سرمدا بجاه الذي أعلاه أعني محمدا مرامي عند الله أعوي سرمدا بجاه الذي أعلاه. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu ak te di leen baal ak fas yéene ànd ak yéen indil leen bis bu am solo Serigne Cheikh Mbacke Madina mi fi nekk jëwriñi Cheikh Mouhamadul Moustapha moo dajale woon ñi fasantikoo diggante Daaru Xuddoos ak Guy Mbind waaye itam ci teewaayu mboolem cheikh si nga xam ne ni dañoo aju ci Daaru Xuddoos ak mboolem njabootug Cheikh Mouhamadul Moustapha bis boobu nag mu ngi doonoon bisub alxames fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru tabaski wi dëppoo woon ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai atum 2026 mu nekkan bis bu am solo boo xam ne ni duñ ne guleet mu am fii ci Daaru Xuddoos waaye nag mooy bu jëkk bi nga xamee ne Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Modou Moustapha woote na ko nag ngir dajale mbooleem njaboot gi fii ci Daaru Xuddoos ci bayt yi kon Serigne Ahmadou Ndiaye Nguérane mu nekkan bés boo xam ne ni ñun ñëpp teewe woon nañ ko waaye ci teewaayu ni ñu ko waxee léegi njabootug Cheikh Modou Moustapha waaye njabootug Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak cheikh si ak taalibe yi bis boobu naka nga ko jàngate ak itam lan nga nu ci mën a gën a leeral. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi arrahmaani arrahim barakatu Cheikhil Xadim jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Faye mel ni bis boo am solo la boo xamante ne ni Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ñu nekk ci bopp njabootu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha moo soxla woon njaboot gi aju ci kër soxna Aminata Lo muy njabootuk Cheikh Mouhamadul Amin Bara ak njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha te ñu njaboot goo xamante ni naka jekk doxin woow yi moo doon seen shaar moo doon seen doxin ci la leen ñëpp xam mooy ànd doon benn tënk ci kilifteefu ku mag ci yaari kër yi ndax Cheikh Mouhamadul Amin Bara ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo bokk ñaari waajur waaye Cheikh Mouhamadul Amin Bara Cheikh Mouhamadul Moustapha moo yore woon kilifteefam naka jekk bim fi bàyyi ko itam Cheikh Mouhamadul Hafiz mi nga xamante ne ni moom ak njaboot gi noonu la ko Cheikh Mouhamadul Moustapha yiire ba bi Cheikh Mouhamadul Moustapha dëkkaale ak borom it noonu la continuer ak Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma lu ñu woon ñaar kenn rek lañu woon ndax mën a jëmmal waxda bi nga xamante ne ni moo doon bëgg-bëggu su sëriñ bi ci ñoom ñu gannaaw mit Sëriñ Abdul Aziz moom ñëpp xam nañ ko ci doxin wu ràññeeku ci nangu te doon dara lu dul ak taalibe buy déglu ndigal ci gannaaw Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma gannaaw noonu la toppe woon it Sëriñ Mbacke Madina ba bi yàlla dogalee Sëriñ Mbacke Madina yi dem Sëriñ Mahmadan Xarilo nga xam ne moo topp ci Sëriñ Mbacke Madina ci kilifteefu njabootu ko Cheikh Mouhamadul Moustapha daa wax ni Abdou Aziz kat moo daan toppe tey moom la ñuy topp ndax néeg bi moo ci mag ànd ak waa Daaru Xuddoos gépp dem soyi ci ron kilifteefu Sëriñ Abdul Aziz Bara topp àndoon wu rafet woo wii nag moom rek la Sëriñ Cheikh doon suuxat ba tax bi mu wootee Sëriñ Moustapha mi nga xamante ni mooy jawriñu Cheikh Mouhamadul Lamine di xalifab Sëriñ Bara woofu njaboot gi daal di jóg mboolem buntu kër yi Cheikh Mouhamadul Lamine Bara yi amul benn buntu kër bu des ñëpp la àndal wuy si ndax seen kilifa leen woo mooy Sëriñ Abdul Karim mi nga xamante ni mooy xalifab Cheikh Abdul Aziz Bara ak Cheikh Bara Karim mi nga xamante ni mooy imam ba te bu ñu tuddee ñooñu dañu mel na ni tudd nañ njaboot gépp خير خلق من
إليه يدي تمتاد شكرا وأحمد مدعوك يا خير البرايا عبادة ينال بالفوز الذي دام يمضح حبيت من خير البرايا جلية من ارتاب في معهوثه فهو يقطع من ارتاب في كون المخفى مقدما على كل مخلوق فما الصدر يسرع محمد المختار لا خلق مثله فمن شك في تقديمه لا يفرح دعا الخلق للمنان لينا ورحمة عليه سلام من مشاياه يمضح مدادي وأقلامي لكم عام جيشش سرورا عظيما للانتهاء عام بكسسي حميت خلامي عن سوى البشر والرضا حماك إلهي عن أثن كالمفطس mu doon bis bu am solo nag ñu ñëwoon ci Daaru Xudoos nag kër la goo xamante ne ni Sëñ Tuubaa ko sanc ci ak nekkam ci 1890 wàccaayu yoonu géej gi it biir kër googi la ko doon waaje ba 1895 bi mu dem Mbàkke Bari ci Jolof ci kër googi la génne kër googi nag doon noonu loo xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko dëkke gannaawam di ko dundal mboolem njaboot gi ko fi nekkaloon it ci biir kër googi lañ doon sox ci kër googi la Serigne Cheikh Mbacke Madina woote muy Daarul Xuddus di rabbil alamina Cheikh Ahmada njaboot gi wuy si ko ñoom ñëpp seex si itam ñëpp bu ñu tuddee Serigne Abdul Xaadir Njaay Sëñ Daaru Asan dañoo jàpp ni amut ñu ko ci mag fi mu toll nii ci seex si moo tax ñu tudd aw turam mu yóbbaale ñu ci des ñëpp te bu ñu ko defee noonu rek kaset bi ko gudd te liñ jubloo wax nit ñi danañ ko xam muy mboolem njaboot gi koo xam sa jëmm teewuti sa ndaw teew na koo xamante ni nii ñaar yooyu teewuti sam xel nga fa woon ci teewaay ndax safoo goo safoo jëf ji ak rafet gu mu rafet ndax bokk yoo xamante ni nii ñoo bokk lenn te mënuñu ko séddoo te Sëñ Tuubaa musul dañ di ñaan yaa rabbi ij'alil muridina maa fi hisnikal hasini wa samla ijmaa bu ñu boolee bopp yooyu rek mel na ni yeew nañ kër gi ci genn bu loolu daal moo doon solo si dajam ci teewaay fi nekkal Cheikh Mouhamadou Moustapha di Serigne Cheikh Mbacke Madina nga xam ne moom itam ku yàgg a toppe la ku nangu kilifteef la ba yàlla dogal kilifteef googu yi ñëw ci loxo koo xamante ni nii itam mboolem njaboot gi ñëpp maase nañ xam ko ci bëgg lu baax ak nangu caa sonn ak joxe alal ak itam wàcce boppam ba du feeñ ci dara ba kii fi mujj ci doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha di Sëñ Ahmadul Muxtaar yilif kër gi di tàmbalee 2004 ba 2025 bii nga xamante ne ni moom la fi bàyyi ko naka jekk ñoo bokkoon fi ne Serigne Cheikh Mbacke Madina doon jawriñu kër gi waaye waxtu wu ci nawet lu man di doon ñu déglu Sëñ Ahmad lay wax su Sëñ Ahmad waxee mu ni nañ def li mu wax bu waxagul mu ni nañ ko dégg loolu nag da doon wane rek yoon wi nga xamante ne ni ñun ñëpp buñ ca maasee ànd danañ
dabu bëgguk sëriñ bi te loolu suñ borom digaloon ci bennoo ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu danañ ko capté te booba njariñul kër gi lay doon, njariñul yoon wi lay doon, njariñul lislaam ji lay doon te mooy bennoo ci genn kàddu, bennoo itam ci jëf ak wax, muy bokk xalaat, bokk yéene te bokk li noonu. nabi muhammadin xuruji mimman kaaba duniya acwaama محلاه بالماء افترائي وأسقامي وعزت بي من كل موث وإقامي حمدت إلهي حمد من ليس يشتكي وليس يلاقي خير بشر وإكرام مددت يدي لله جل جلاله وقلبي ملب طواف وإحرام مددت يدي لله جل جلاله وقلبي ملب طواف وإحرام مدادي وأقلامي وكلي وديعة لمن كف عني من نحاني بإجرامي دعاني لمدح المصطفى صرفه إلى سوي الجرم ضر ما حسابي وأسقاني مدادي وأقلامي وكلي للورى مع المصطفى الماحي الذي كل نورا حماني إلهي عن سوى الخير والرضا ولي بالنبي شيئا حوى البشر ثورا محمد الماهي jërëjëf sëñ Ahmad mu nekk ndaje mu am solo, ndaje moo xam ne nii ni nga ko waxee léegi rek nemmeeku nañ fi mboolem ñi aju ci Daaru Xudoos fasantikoo ci Daaru Xudoos ak Guy Mbind di njabootuk Cheikh Maodou Moustapha ak sëñ Mouhamadou Lamine Bara, waaye mboolem cheikh si aju ci Daaru Xudoos itam desuñu gannaaw teew nañ. noonu itam lañ teewloo mboolem taalibe yi nga xam ne ni dañoo aju ci buntu këri Cheikh Maodou Moustapha ñëwoon nag doon dalal kilifa yi, waaye lépp lu jëm ca bernde yëpp rek ñoo ko doon taxawu. mu nekk itam sëñ Ahmadou ndaje moo xam ne wax nga ko léegi jaamu yàlla feeñ na ci, waaye la ca gën a fës ci bis boobu mooy ak mbokkoo, ndax da nga doon gis rek ci saafonte yi ñoo xam ne nii bu fekkee mas nañoo gisee sax ban gëjee gisee yàgg na lool. kon ndaje la moo xam ne ni itam occasion la woon mbokk yi dajewaat, loolu itam mu nekkoon lu am solo ci bis boobu. waa sëriñ Ablaye lu am solo la, ndax mbokk sa bopp te gis nañ jamono ji ñi mu tëddee ci yitte yu bari nit ñi tegoo ba tax jataay yu bari yi nga xamante ne ni wares na koo seq jataay yi dafay manqué waxtu wu ci nekk, waaye ñuy rafet njort rek ci ni ñaari mukallaf yoo xam ne kenn ku ci nekk daa nekk ca la ko war seenu gise du yomb. loolu bu ko ñëpp xamee rek ñàkk gëj a gise gi du jur benn gàllankoor, waaye daje mu am solo la moo xamante ne ni bokk yi saafonte, bokk yi gëj a gise ña nga xamante ne ni seeni jokkalante taxul woon mu demee noonu it ñu daat ko ci yeesalaat dundalaat ko ci muy dundin wu am solo woo xamante ne ni ab joxañ la boo xamante ni moom mi nekk ci bopp njaboot gi wan na leen ak bëggam, te loolu moo doon bëggum nag mag ñi te wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf, ki wóotu dara waru ko lu dul sàmm lim fi fekk, te mag ñi moom
seen lépp benn la woon, ci kilifteef rek lañ musoon di wéy. foofu waaye man di nekk itam ndigala la fa bàyyi. kenn koo xamante ni newoon na ci barab te ña la yilif umpale lu la bàyyi ca barab ba, loolu amut. doxin woowee nag moom rek la sëñ Cheikh doon fàttali. te it bu ñu delluwaatee ci taarix danañ gis ni Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ni mooy boroom kër ga, la mu daan digal njabootam naka jekk mooy ànd leen ngeen nekk benn la bëgg ci yéen. yàgg na leen wax it ne leen li ngeen bëgg ci suñ borom te mënu leen koo ñàkk muy ngërëmam mu ngi mu jox ma, waaye duma leen ko jox mukk li feek boolewu leen seen bopp, li feek àndu leen ci lu leen boole rek lay nekk. daan wax ni itam ni defar mbooloo ak defar kenn yam, booloo leen ñëw na defar leen. loolu itam njaboot ki bàyyi nañ ko xel ba tax bi ñu wootee kilifa yëpp nga ci gis, rawatina xalifa yi kër Cheikh Mouhamadul Moustapha yi, fenn fu ci nekk kilifa ga ka fa nekk ànd naa ki rakkam ñëw ci ndaje mi. kër sëñ Baara itam ñu ci dul ñoo xamante ni bis booba daa fekk xëy na ñu nekk ci yeneen yitte yu sori ba tax mënuñoo jege, waaye seeni ndaw ñëw na. loolu itam ñu bàyyiwaale ko ci xel bu baax a baax. ndajam jokk bokk la daal, boo xam ne dundal ak bokk ci soppante ak wóolonte ak dimbalante, jàpp bu dëgër dëgër itam koo xam ne kenn ku nekk war na koo jàpp moroomam, ndax mbokk moom sa bopp, waaye koo xam sa mbokk loolu feeñ na ci jataay ba. rawatina nag barab bi nga xamante ni dañ ko faa defee, nga xam ni mooy kër sëñ Tuubaa, boo xam ne njabootuk sëñ Tuubaa ñoo daje ci biir. ñu jàpp ni sax dañ faa wuutu yoon wi, waaye ñoom yoon wala ñu fa représenté woon rek, ndax seenu taxawaay ak seenu jokkalante ak itam wane aw yoon ci ni lii kat lu mat a roy la. mboolem kër yi sëñ Tuubaa yi kenn ku ci nekk ñu fas ko ba mu doon benn pas-pas, boo ko defee ñu teg ko ci loxo yi kii fi nekkal sëñ Tuubaa mu nekk ca kanam. jàpp naa ni loolu lu am solo lay doon, loo xam ne dana gën a feddali doxin ni dana gën a xeetal ndaw ñi itam ci nangoo tënku ci kilifteef. wa qalbi wa jussati liman bin nabi a'la fatan xayra jaashi'in muluku zamani li ulinu bila athan بمدحه سجاعا قاهرا لم ينافعني ملوك زماني لي ألينوا بلا عزم بمدحه سجاعا قاهرا لم يناشعني دعاني إلى مدح مقفى محمد شكوري فريدا لم يسل خير جاف نافعين دعاني إلى مدح المخفى محمد شكوري فريدا لم يسل خير نافعين مرامي عند الله أعوي سرمدا بجاه الذي أعلاه أعني محمدا مرامي عند الله أعوي سرمدا بجاه الذي أعلاه أعني محمدا حسني عن الأعداء والنار والبلاء ثنائي على من ساسى الضير أحمدا مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص سعي عمدا
متى ما أعد للماء والشكر قادما يجد بالمنى والحوض ما سال أعمدا دعاء استجب بالمصطفى رب سرمدا ومني تقبل ربي وأحمدا. jërëjëf Serigne Ahmadou Ndiaye kon mu ngi noonu ndaje mi nag noonu la ñu nemme ko itam njaboot gi ci soxna yi noonu lañ teewe benn buntu kër desul ginnaaw tàkkusaan nag la Serigne bi daal di yebal sëñ Ibrahima Mbacke ñaamar mu teewal ko fa ànd ak mboolem kilifa yam fa fekk yëkkati jox ndigal itam sëñ Moustapha Ndiaté mi nga xam ne itam minan noon ko lool jamonoy Cheikh Ahmadou Moukhtar mu yëkkati kàddu moom it yëkkati na fa ay kàddu yu am solo ñu àndandoo teewlu ko. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigal ci jataay bu màgg bii di ko tàmbalee ci ñaanal al cheikh Mouhamadinil Muntaqa al xalifatul am li taifatil muridiya ayadahu llahu wa nasara wa atala baqaahu fina. noonu lañ koy ñaanalee njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp ak kilifa diine yépp, waaye di ko ñaanal itam Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo di xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha. gannaaw boo xamee ne ci coobare sun boroom akuk nammeelam way juram ak maamam yi nga xam ne ñoo fi jaaroon ci kër gi taxaw ci taxawaay yu rafet yu mat yiñ ci taxaw la dale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo fi mujj ñu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yokk seeni leer te taasuñ ci seen barke. Sëriñ Cheikh dafa wax ne moom daa ñëw fekk ay maamam ak waajuram defaral ko loo xam ne ak yàq wees na ci, booleel ko loo xam ne ak tasaaroo wees na ca. mu tàmbalee ca woote ba Cheikh Mouhamadul Moustapha woote woon te woo ko ak njabootam te dénk leen ne dama bëgg liy xew su xewee su suñ borom ñëwee ko dogalam na ngeen ànd nekk benn. nee na kër gi day képp ku fi masane muy Daarul Xudduus ak Guy Mbind ca baat boobee rek ci nga masane mosoo ko fàtte benn yoon. ba sax kër gi dafa demee na noo xam ne ku mag ci ñaari kër yi yaa yilif ñëpp. na Cheikh Mouhamadou Moustapha nekke woon ca kanam, Cheikh Mouhamadul Amin rakkam ji topp ci moom sës ci moom rek nekk ci gannaawam, noonee la wéyee Serigne Modou Baara, Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Abdoul Aziz ba ci njaboot gépp Serigne Mbacke Madina ñëpp ku fi ñëw te mag rek yaa yilif ñëpp. nee na loola nag ab defar la boo xam ne kuñ ko defaral boo ñëwee la la war mooy sàmm ak ñoŋal. sëriñ bi nee na moo woowoon mbokk yi muy mbokki Daarul Xudduus ak mbokki Guy Mbind ak ku amug woyof ci taalibe yi. nee na lim ci jublu itam moo di rek fedd li la fi mag ñi bàyyi woon tem di ak defar te mu wóor ko ne ca yoon woowa képp la ñu mën a jaar munu amul weneen yoon wuñ mën a jaar. nee na wuy si gi ngeen ko wuy si itam xam na ne moom ngeen nekkee woon ak waajur yi nga xam ne ñoo ko jiitu, ndigal yu ñu masaan joxe ngeen def ko na ko kilifa ya bëgge
nee na loolu moo tax nag mu woote tey woo mbokk yi ngir bëgg a xamle ne moom amut dara lu muy soppi dëgëral ak sàmm rek ak ñoŋal moo ko fi bàyyi ndax fekk na ñu bàyyil ko fi loo xam ne tas wees na ca yàqit wees na ca nee na loolu la bëgg ñëpp xamee ko noonu mu wax ne kon kàddu gi genn kàddu lay doon ci ndaje mu njëkk mii genn kàddu lay doon sëriñ Moustapha Ndiaté moo koy jël ci turam mi ngi ci biir nag di dégg li ñuy wax lépp nee na kon kàddu soññee gi ñuy def ci ndaje mu njëkk mi sëriñ Moustapha Ndiaté moo koy taxawee ni mu ko baaxoo taxawee ci waajuram yi nga xam ne ñoo ko jiitu nii rek la koy taxawee itam kon ñu maase déglu ñun ñëpp sëriñ Moustapha Mbacké Ndiaté mu yëkkati ay kàddu yu soññee jëme ko ci mbooloo mi fi teew yëpp ci mbokk yi ak taalibe yi. auzu billahi mina seytaani rajim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi fi teew yëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñu ngi leen di nuyu ci ndigalal sëriñ Cheikh mu wax ne ñii mu fi yebal ñu teewal ko fu ñu teew dañ fay doy sëkk moo tax mu yebal sëriñ Ibra boole ko sëriñ Moustapha ak sëñ Abdou Karim mi ak sëñ Cheikh moom sëñ Aliou mi ngir ñu teew te waxtaanal ko mbooloo mi ci lim fi fekk ay wajjuram daa ko sàmm te dara mosu cee ñaay gannaaw ay wajjura fi neewoon te newuñu fii nag ñu bokk bàyyee fi ne war nañoo daje waxtaan ci seen biir seet leen lu ne ñu ñuy def ba mën a jàpp te nit ay yëfam da koy sàmm te ñoŋal ko jëmmi Cheikh Moussa ak sëñ Bara niñ toll ci sëñ Touba dafa mat a xam te soññaat ci te jëfe ko ba ñëpp xam niñ toll xam niñ demee ñii nag buñ teewee mel ni teew na moom digle ak santaane ak def li mu war a def loolu mooy wàllam ñi mu ko seqal nag ñu ñuy topp ci gannaawam la seen wajur yi defan seen mag yi la bëgg ñun ñëpp ñu maase def du wutoon yaari kër genn kër rek la woon bu ma su masaa dikk sañ Abdoulaye si day bàyyi la muy def lépp ñëw yendu fii ci kër gi noonu la doon doxe ba bi sub tey mu bëgg na loolu ñu feddali ko te yeesal ko lu fi dikkati ne ñëpp jóg àndante jàpp ca ba mel na war a mel ndax jëmmi Cheikh Moussa daal ak jëmmi sëñ Bara ci sëriñ Touba daal warta gay ak warta woyof kon lu ci war ci jom ak ngor ak fulla la bëgg ñëpp maasa ci ne ci def ko na more loolu la bëgg nañ xam daal ne nit koo xam ne la nga am moo la ko jox te ñii fi toog lu ñu am lu ne sëñ Bara si mënu saa leen ko jox te seen wajur wa nga xam ne mooy soxna Aminta Lo ko amoon ak dogu la te am pas-pas te liggéey lu leen may lii ñu am ndax kër sëñ Madiang Fall la njëkk a nekk sëñ bi dem fa yore ay yére ne dafa bëgg ko laabal sëñ Madiang Fall na ko yor naa fi sama soo xam ne de ndaw la waaye sell na sell man la ko defal jox ko yére mu yóbbu ko néegam jàpp xooj bu njëkk bu mu naan ko di sotti di fóot di sotti ci am néegam ba mu fóotee sëre ba mu àgg mu yëkkati juróom yaari àndaale pepp jox ko ki sant sëñ bi moo xam sëñ ci maam ci wala kenn ne ko jox ma li fas wi desal te jël lii mu jox ko def su fas mu jëriñoo ko bi sëñ Madiang Fall génnee àdduna ba am bi sëñ bi laaj ndax
mi ngi ci loxoy kenn ñu ne ko néew ci loxoy kenn mu sàkku ne bu ci mën a jot de moo ko gënal soxna si fekk ko ci la mu bëgg jóge ñoom rek ñëw fekk si ko Mbàkke Kajoor lañ ko joxoon mu fas ko ba mu egsi da ko jox sëñ bi ba ko maam Cerno jëlee war fas ba mu génnee ne maam Cerno waral soo fas te jox ma samay yére maam Cerno war fasam mu yónnu ay yéreem ànd ak Cerno ba ñëw Mbàkke jóge ñoom dox dox ba agsi sëñ bi laaj ko loo ci jublu mu ne ko dama yetti yëf laa bëgg ci yow mbaa yaar mu ne ko yetti yëf yi mu ne ko damaa bëgg a juróom doom joo xam ne damaa bëgg a am doom joo xam ne dañ ci natt doom yi waaye moom desu ko natt ci kenn ndax mën naa am sëñ bi ne ko mën naa am mu ne ko damaa bëgg ëllëgee nga dëkkoo ndax mën naa am sëñ bi ne ko mën naa am mu tàmbali ab liggéey kon nañ xam ki leen wutal li mu leen wutal lu mu doon tëtéye ko jëmmi sëñ Tuubaa ji kenn ku ci war a mën Daaru Xudoos amul kon lépp luy tax kenn du leen man na ci ñëpp maase nag wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kàddu yooyu moo jóge ci Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne moo toogee jataayub Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu leeral lu am solo mooy ànd gi nga xam ne lu sun borom dogal la te ñim ko dogal ci ñoom mu neex leen muy diggante Daarul Xudoos ak Guy Mbind mësta doon ñaari kër genn kër rek la ma sa doon ba tey jii genn kër rek la doon loola nag ab boole la goo xam ne sun borom moo xam boole waaye ñi mu boole itam nag li leen sun borom boole yëg nañ ko xam nañ ko te jàpp nañ ko ñoo ngi ñaan mu gën a dafa yeesal am njàpp jébal ba mu sëñ moom sa waaw kon loolu mooy àndu dëgg ànd waaw jébal ba mu sëñ moom sa dëgg la waaw mu ne sëñ Moustapha dafa wax ne sëñ Baara bi nga xamee ne yëgal nañ ko xew-xewu sëriñ bi muy sëriñ bu mag bi ca Mbacke Bari maanaam moom bi mu daataan ñëw ci sëñ Modou dafa dugg ci biir jàpp ba noppi doo yeesalum jébbal boppam nag sëñ Modou Moussa soog a ñëw ci moom kon nag loolu maanaam nga xam ne foofa la teewloo jébbal boppam sëñ Modou Moussa ba noppi door a dox nag ñëw ci moom kon loolu ak dogu ak ànd bu rafet mënu koo weesu loolu nag mooy wéy rek ba ci njaboot gi ni ñu fi dajee te daan fi dajee nii itam ci ñi jiitu Serigne Cheikh lépp di rafet ba ak si tey kon loolu mooy kàddu yi. ñu dem ba yàlla bàyyi leen fi da tàmbalee ci sëñ Modou Bara ak sëñ Abdou Si Bara sëñ Mbacke Madina ba ak si Cheikh Sidi Makhtar nga xam ne kere bi mu nekkee bi sëñ Baye Am Makhtar nekkee xalif Cheikh Moustapha bi mu ñu ci yónnee bi ñu ñëwee lam ko wax da ko ne màggal gaa nga sama màggal sama yoon nekkatu ci loolu la ko Cheikh Sidi Makhtar waxoon mu jëfee ko loolu nag loolay dox ba agsi ci yéen moom mii tam li fas yéene mooy loolee gën a feddaliku gën a dëgër gën a sax dara du manqué ci moom tey ñaan ngeen yàgg loolu te wér ñun ñi nga xam ñooy seenu njaboot itam suñu xel dafa dal ci yéen ndax am nañu ay xel am nañu ay xol yu ñu xalaate waaye li ngis dafa dal suñu xel ñu ñaan li ngeen yàgg loolu ci wér ci barke Cheikhul Khadim fas na wax na it soññee na moom ci boppam fas yéene kër gi ak kër gi ànd nañ daan taxawoo màgg ñu taxawoo ko noonu ba mu mel noo xam ne mosu ne mel jataayu tey bii ko ko fekkee sa xel dana dal sa yaakaar dana dollee ko ndax day wane ni firndeel ni dara jógu fi te lépp gën a dëgër te loolu taxawaay bi la waaw kon nag maanaam liñ naan xëbar yar bu njëkk bi moom macha allah am na teg na ci yoon waaw muy figal ci jërëjëf Mbacke jërëjëf. ginnaaw boo xamante ni julli nañ takkusaan sëriñ bi wax na lu tax mu jublu woon a dajale njaboot gi mooy nu ma maasee takkutoo doon wenn sax kilifa gu baax doon wax ni koo xam ne mun leen a ñàkk ànd te soo jógee doo ko nekk da nga koy soññ bala ngaa jóg ak soññ la boo xamante ni soññ na njaboot gi ci wan leen fi mu dëgmal mooy li fi maam yi nekke woon ak bàyyi foofa rek la teg tànkam te moom it ku ko xam-xam ni jaamu yàlla la bu nangu ak njaam ab jullit la itam bu rafetal ak njullitam taalibe bi Sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doy loo ku yéene ñëpp jàmm la kenn seenu ko ci lenn loo ko wërta seen kenn dégg ko ci lenn loo ko wërta dégg kon kilifa gu mat kilifa la ku nangoo yilife itam waaye njaboot ki mu yilif itam wan nañ ko ni ko nangu nañ kilifteef gi nga nu yilif ba tax ñu wuy see ko wuy sin woo xamante ni gëj naa am loolu nag taxoon na itam
mu gën a yaatal wan leen ni barab bi man la yàlla dogal ma jiitu waaye maag yéen ci bokk ya lépp loo xamante ni nii lu baax la digal naa leen ko lépp loo xamante ni nii lu dëppoowut ak li war a am la loola bëgguma caa seen kenn koo xamante ni nii mu ngi lay tudd di tudd kër gi moo xam ak taalibe la moo xam kaneen la ku nekk ci biir kër gi njaboot gi itam di njaboot gu neex a dajale goo xamante ni ku leen tudd sa xel dana dem ci benn wa taawanu alal birri wa taqwa sa xel dana ca dem sa xel dana dem ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ndax ci loolu lañ leen suuxat ci lañ leen yar ba waxtu wu ci nekk sax gis ci kenn kuy dox rek jafe na faaw nga gis mu ànd ak ñeneen ñaar wala ñett ci bokk yi àndandoo loolu moo doon daje ni sëñ Abdoulaye. jërëjëf sëñ Ahmadou Ndiaye jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan kon mu ngi noonu ndaje mu amoon solo di fàttali rek ne Serigne Cheikh Mbacke Madina mi fi nekk jëwriñ Cheikh Modou Moustapha moo ko woote woon woo ci mboolem njaboot gi ni ko sëñ Ahmadou waxee noonu ngeen ko seetaane ci image yi fasanti ko diggante Guy Mbind ak Daaru Xuddoos waaye Cheikh si taalibe yi ñoom ñëpp teewoon nañu mboolem njabootu Cheikh Modou Moustapha yi sët yi sëtaat yi góor yàlla yi soxna yi ñoom ñëpp a teew ndaje mi kon ndaje mu am solo la moo xam ne nii mën nañ ci dégg rek sàmmat ndono loo xam ne nii moom la fi mag ñi bàyyi woon buñ ko waxee Serigne Touba Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo sos yoon wi waaye ki ko fi jëkk a wuutu muy borom ëtt bi di Cheikh Modou Moustapha dénkaane loolu rek la fi bàyyi woon kon mën na ndaje mi da doon firndeel rek yeesalaat ak jéem a xeeñtu ak jéem a sàmm doon loolu képp ko fi nekkal itam ci loolu rek ngay xirtal njaboot gi kon yàlla nañ ci daje ak ngërëmal sëriñ bi yàgg ko woote ñu yàgg ko wuyu si di leen jaajëfal di leen balu ak di leen balaq wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.